Pa Alma dafay mer Pa Alma dafay xeex Pa Alma dafay dóore njaago bee dàq yoole kon dafay yoole Pa Alma rek si kooram kon dafay yoole dépasse ndaraw matul kon dafay yoole Pa Alma rek si kooram kon dafay yoole dépasse ndaraw matul. allo loolu si kooku sax noonu lañu def ma yow man sama ndogu yu baax laay taaj natt yaaw sama liggéey temps yi daa am jom daa am jom temps yi day liggéey nii waaw baax na après li moo wax moom benn problème ok merci. waaw góor waay moom liggéey temps yi daa am jom de ndax daa am solo ñàkk jom ko tuuti rek ñu dem sa ginnaaw. ba da ngay yéen di dégg sama téléphone maa moom ku ma neexee yow. yaa moom sa téléphone ku la neex mën ngaa wax ak moom. dëgg la waaye sama nijaay daa ñàkk jom du ko fenn. ah ma loolu de liggéey wax ma lu ma wax. léegi dafa am jom. dama ne sama liggéey léegi daa am jom. waaw maanaam léegi kon bu njëkk damaa ñàkkoon jom. waaw bu njëkk ma ñi ma maa invité kenn ñoo dogg si nag amoo jom. waaye dañoo invité waaw. waaw bu leen fekkee. dinaa leen invité. man damaa gën a am lu ma métti rek nga sañse ba ma bëgg laa xam ne li nga sañse si bëgg ngóoru koor gi neex na ma rek nga indi beneen jikko waaye ji nga xam ne maa la gën a tàng foofu maa la ëpp jikko. liggéey sa tàng safuma yàgg ngaa tàng. waaw mënu laa saf tey mënu laa saf tey. du ma saf kay. yow war ngaa toog ci bi nga demee dem doxaani ba cëgg koor. sama ay xale yi ndaw yab ma ba dee. da maa gis loo xam ne bon borom nga ci am. dimbali ma damaa tàng liggéey wax dëgg yàlla. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. maa ngi leen di nuyu. Ndiago ñu ngi lay fay. yéen a ngi am jàmm. naka waa kër gi. waa dama fay xanaa koro gi def la jàpp. Ndiago dimbali ñoo woor sama liggéey soo bëri nga tàng ni la fi nekkee di wax rek. borom nga xoppoo sa deru gaynde bi nga bëgg ma yabu. bakk na Ndiago ma dama sama du ma boy. ma ne ko xabaar yaa ngi may touché di ma sànni dalu. booy da nga ma moytu. nijaay nijaay laay lax ana waa kër gi nijaay booy sama liggéey ba teewul yow. ma ne ko dafa moy. na ma bañ a moytu. bakk na. la ilaha illallah ay man kii bu dee may wax sama nijaay tax naqari na dër mais baax na ci man oui nijaay ah man nijaay ba dee woo yow ah de nijaay ñoo woor nag ah nijaay tëgg ko ma ne ko fàttali ko da nga wóolu. ni naa la bàyyi Ndiago ba sonn ay man kii bu dee Ndiago ba nga benn. mais du ma la yow. Père namm naa la. sant nañu ak a garaaw booy bii. yow ay tey. yaa ngi am jàmm. yow booy xàmmewu ma la de. mais kii gàllankoor bi booy bu ñu xëccee nii sa baay. non maa ngi jéem non booy yow nag da ngay décorer damaa wóor. damaa wóor fii. mais wuy ma waaw. gàllankoor si xawas bi quoi. fii naka mu. mais kii ñemewu ma ko de. non xoolal kii bëtam mooy man maay moom. waaw booy la ngay tey. yaa ngi am jàmm. namm naa la. la ngay tey. mais tey loo indi. tey li ma indi mooy. waaw. sa baay almaan bi. waaw kii almaani. moom laa war a àndal. waaw. ndax dafa am suñ benn jarbaat bu ne fële. waaw. dafa am suñ benn jarbaatu ministre buy bëgg suñ benn doom. waaw waaw 2 millions la ñu war a jël. loolu ndax xam nga almaami caga la. xam ndax naa bëri na bëri gël yoo xamante ne nii. mais wu su ma ko ma mayee lu toll ni tarafatal ay na rek 2 millions cinq. père man du ma dugg si yenn dil yoo xam ne moom après day nax saa. booy xam nga ma ci dilu yi nax sax ba nga xamee ba léegi. 50-50. loolu lay demee. waaw. fës. loolu lay demee 50-50. yow moom wóolu naa. non dama koy seet. xoolal booy. mais nag ma gis yow 18 heures dina baax. dina baax nay nooy rek tey gaaw. incha allah rabbi moom kay kii. amul benn problème. non amul benn problème fii. amul benn problème.